xamante ne si mooy borom bërëb bi ñëwoon fii sàkku si xam-xam jàngal xale yi li mu wax rek sooy gane si àdduna si xam-xam si alxuraan lan lay jàngal moom lan lay taril moom lay ñaanal sooy génn àdduna ak naka kasaalika donc nag bu li amee dañuy wax ndogal la donc ci ndogal googu nag ci la ñuy ànd rek ñëpp àndandoo gëm yàlla te ñaan li ñaanoon sànq di ko feddali di remercier également autorités yi nga xam ni déplacé woon nañ ñoom ñëpp ñëw fi ci guddi gi ñu ko yëgee ci information bi jàllee parce que nuitamment la am vers les coups de une heure 30 voilà dëkk bi am nañu fi dëkk sax ñoo xam ne yéex nañu ko yëg ba tax na même waa Parba yi dëkk fee sax wàlla seen ñëw ñëpp jàpp ci comme ni ko waxee sànq góor ak jigéen mag ak ndaw ku am paan nga indi sotti ku am bidon ba litre nga indi sotti voilà di comme ça raakool nga dem branché ci robinet bi ñëw laata sapeur di ñëw di egsi daanaka yëpp fay dañ ko donc nag loolu également dañ koy remercier waa population waa dëkk bi di ñaan ni ndogal lii moom yàlla bu mu fi amati waaw ndax nag dogal la waaye ndogal ci borom lay jógee waaye ñu ngi ñaax autorités yi wax nañ ko sànq ñu ngi ci ñu koy feddaliwaat ñu gën a taxaw daara yi ndax ñëpp ci daara lañ soqi ko doog a dem ci nasaraan bi donc nag kon daara dañ ko war a yiir war koo soqali war koo jàppale bu ñuy wax autorités yi nag dañuy commencer d'abord ci les autorités administratives ñu organiser encadrer les daara formaliser leen buñ ko bu jógee foofu noonu encore ñu ñëw ci les autorités nga xam ne ñooy autorités éducatives voilà ñi nga xam ne ñoo yàlla teg ñu saytu daara yi comme ni ñuy jàppale école yi di yàlla ñu suuraale tuuri daara yi ndax askan wi la ñuy jàngal suñuy doom la ñuy jàngal xam-xam bi ñuy jàngal suñuy doom wax dëgg yàlla du xeebuñu ko ndax du rëy la ci ñun ndax ki fi nekk dafa nekk ko comme c'est un homme social ndongo daara bu social la dafa ñëw saxwante ni jaxasoo ak ñoom bokk ak ñoom tiis bokk ak ñoom naqar bokk ak ñoom lépp dafa leen jàppale ci li mu mën daanaka looy def sax boo ko santee danaan la jëru ko boo ci nay def participation mu ne jëru ko def ni mu ko war a defee heure bi mu ko war a defee ak ni mu ko mënee te ni mu gënee aussi donc nag vraiment ci gàttal comme jaar na ci jaaraat fi dañuy tënk foofu wax ci di leen remercier yéen ñi ndax parce que vraiment déplacé wu ngeen ñëw bañ leen ko waxee bii xëy na amoon nga ngant mais macha allah def nga réaction xaasam aussi macha allah mu jàlle ko par satellite bon information jàlle mu war a jàll bi ñu xëy ñu bëri ñu ñëwoon ñu réagir xawee jàll sax ba xaw a fes tuuti c'est grâce à vous voilà di wax daal vraiment ni metti na mais nañ ànd am xolu muñ dañ ñaan yàlla rek bu mu amati fenn ci Sénégal gërëm ñëpp sant asalaamaaleykum vers presque 1h30 voilà guddi woon na macha allah mboo waa jërëjëf ma lay sawooy voilà merci ok donc comme nelawul xanaa di tàmbali aussi di leen gërëm ci seen taxawaay ci teel giñ teel a ñëw pour wàllu sapeur pompier fekk leen fi pour rek ñu jéem a sowe ñi nga xamante ne bii ñoom la li dal ci seen kaw waaye ànd ak loolu yëpp tamit teewut bilan bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo muy bilan bu diis di bilan bu tiis ndax ñeenti bakkan la yàlla def ñoo des fii ci lakk bi waaye itam di xale yu ndaw yoo xam ne dañu toll ci di jàng loolu lu diis la demee tam ci condition yu méttee am na ci ñaar yoo xamante ne bii ñu ngi hôpital ñu leen di toppatoo su ma jógee fii incha allah fa laa jëm pour xool naka lañu fa nekkee ak it jël matukaay pour que lépp lu aj ci wàllu toppatoo ñu mën leen ko defal li may jëkke rek mooy kàddu yi d'abord di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di jaal ci turu président de la République son excellence Bassirou Diomaye Faye ci turu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi ci turu monsieur le gouverneur de la région jaale indi njaalu mën naa ne askanu Sénégal gépp ci lii ndax ñi fi jóge ñëpp ñoo leen bokk kon mën na ne Sénégal gépp ñoo leen ñàkk te kon bu amee ku ñàkk mën naa ne ki ci njëkk mooy président de la République bi nga xam ne moo njaboote ñëpp kon ñu ngi leen di indi njaalam
di ko teg tam ci loxo ñi nga xamante ne bi ñooy wayjuru xale yi nga xamante ne bi ay mën naa ne ay muumin lañu xamaguñ dara ñu indi leen fii pour jàngal leen seen waajur xëy na yéene wuñ ci woon lii ba lii fekk leen ci muy ndogal kon dañuy leen di jàll di leen masaw di ñaan xale yi ci seen bakkan des yàlla nañu mottalee seen ndaw ajana xale yu amul bakkaar lañ ay mineur lañ dañu ñaan rek yàlla nañu mottalee seen ndaw ajana ñi ci itam am ay gaañu yàlla na yàlla raccal leen yàlla na yàlla delloo leen ci seen sago su loolu jàll itam nag lu mel ni tamit dafa laaj ñu jàngat ko bu baax a baax a baax moo tax tey ma ñëw ànd ak service yëpp mooy moo xam police la moo xam sapeur pompier la le procureur jokkoon naa ci ak moom laata may agsi fii ñu waxtaan ci ki nga xamante ne mooy président régional des associations de Daara moom tamit jokkoon naa ci ak moom laata may ñëw xëy na wàllu santé moo tax ne kon man ak moom ñooy ànd su ko defee loolu li muy wund mooy ñu fexe situer les responsabilités lu mel ni bu amee il faut ñu situer les responsabilités pas sax ci kaw kii moo tooñ wala kii la ñuy jàpp tëj waaye fexe ba lu mel nii nan la ñuy def ba du amati parce que ay weer ci ginnaaw cas bu mel ni amoon na ci Sañaan tey ji cas bii la cas bu njëkk ba bu fekkoonte ne guddi la ni bii lay mel yàlla moo ngi dimbale muy bëccëg bu doon guddi la dina mel ne bii mbaam gën ko metti parce que la tax mooy maanaam dëkkuwaay bu fekkente ne lépp ñax la loola bu beneen almet amee rek lu sapeur gaaw bala nga ñëw fekk lay am ba pare loolu moom kenn mënu ci dara kon nañ xoolaat aussi condition yi ñuy teg xale yi ndax yàlla dëgg ndogal yàlla dëgg la waaye nag jaam bi lépp li nga xamante ne bii dafa nekk ci wàllam ci maanaam fagaru ak jël ay matukaayam na ko def ba mu jeex mu door a nag bàyyeek yàlla ndax yaakaar naa ne am nañ ci exemple mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam nit mas naa ñëw ci moom ne ko yaa rasulullah gëlëm gi day yeewuma ko waaye dénk naa ko yàllaa ko yonentam mu ne ko déedéet da ngay dem nga yeew ko ba noppi door koo dénk yàlla ak yonentam loolu ça interroge la responsabilité individuelle surtout koo xamante ne bii dañ la dénk njaboot ak ko mën di doon ba ci borom kër gi sax ki ñuy dénk balaa mu jël liñ ko dénk war naa assurer ne am na les conditions minimales parce que waxuñu sax ñu tabax ay château waaye am na ay conditions minimales yoo xamante ne bii nit ki mën na cee teg ay doomu aadama bu ndogal dikkee tam ñoo xam ne ndogal dikk na loolu kon benn la kii joxe tamit doomam warul joxe rek yem ci waaye war nay saytu yan condition la doomam nekk est-ce que ki ñu ko jox am na moyen yu mu ko war a joxe est-ce que moom amul lu ko ci war pour jàppale kooka pour mën a gën a mën a créer les conditions loolu it dañ ko war a jàngat li xew nag enquête moo koy leeral procureur prescrire na une enquête dinañu xam li xew ak naka la xewee mais lii ci ay éléments à chaud yu ñu tiré je crois que baax na pour ñu partager ko waxtaan naa ci ak le maire sànq déggante nañ ci lu mel ni aussi dafay interpeller ñëpp fexe ba aussi est-ce que tamit balaa la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah muhammadu rasulullah وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف